ñu dem tey ci ku am tawféex ñu dem tey ci koo xam ni jëmm la joo xam ni dafa gis lu naqeere la gis ca booba jamono. dañ Masamba Diop Sam ba muy gis Serigne Touba boobu yoonu murid taxawagul ndax nit ñi dañuy jàpp Mbàkke Kajoor waaye jiitu na ko pataar la woon. Cheikh Masamba Diop Sam ci taarixal ko ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni man araxa waliyan fa ka annama ahyaahu képp ku taarixal wàllu yub yàlla mel nga ni ku ko dundalaat. kon ci taarix bu gàtt wéyjuram wi tudd nga ko léegi maa ab sa Diop mooy wéyjuram bu góor. wéyjuram bu jigéen di soxna Fa Penda Mbay mu ngi gane àdduna ci atu 1852 moo ëppalay at sëriñ bi tuuti ci ay weer lay toll feeñe foofu ci saam yàlla dogal bi mu tollee ci war a dal wéyjuram daara ju mag la yoroon jàngal ko alquran ba mu géeju lool mu jox ko sëriñ bu mag bu ñuy wax sëriñ Mor Batoor Sarr nekkoon fa di jàng loolu waraloon na Maam Mor Anta Sali mii wéyjuru Cheikhul Khadim kóllëre rek sëriñ Mor Batoor Sarr la woon daana jub di dem di ko nuy ji di ko fekk foofii di ko nuy si bu daan dem nag day ànd ak Cheikhul Khadim sunu yaakaar booba sëriñ bi li ñuy wax tuut tànk sunuy nopp ca la toll nga xam ne daan santu wéyjuram di ko gunge fu muy dem ci këru diine yi ñu mas a ànd nag ñëw foofii ci sëñ Mor Batoor Sarr ba nu fa ñëwee itam sëñ Mor Batoor Sarr ànd ak Maam Mor Anta Sali ñu ne ca seen mbiru sëriñ ca biir di waxtaan fekk na sëriñ Masamba Diop Sam toog ci génn suufu garab ku yàgga tàmm wéetal sunu borom yàgg di beru loolu melo la ci nitu yàlla yu mag yi téeréem nag nekk ci wax nañu ni boobu téere bu ñuy wax risaala moom la doon toppaat di ko jàng daana dem ci dëkk bu ñuy wax paaleen soriwul foofa di fa tëralu ci xam-xam bi mu téye risaala di ko jàng nag fekk Seexul Xadiim ñëw fa sunu yaakaar sëriñ bi yàlla da koo teel a defal tawféex ci xam-xam nga xam ne lu mu xool rek moo koy gën a xam ñëpp sëriñ bi fekk ko ci garab googu moom it mel ni ku bëgg seen ànd ci njaal bi ñu ñëw nuyoo saafonte sëriñ bi laaj ko téere bi mu jox ko téereem boobu sëriñ bi xool ko mu ne ko ndax dooma ko jàngal sëriñ bi ni ko déet man sama wéjur la àndal man naa la koo toppal waaye man jàngalewu mu ni ko kon toppal ma ko sëriñ bi toppal ko téere bi mu amaat ci déggin fëhmu boo xam ni yéem na ko lool mu xam ni kii boo ko tëggaay ca la nag xemme ma sëriñ Tuubaa lool yoonu ñaareel wa bisu àllarba la tombeel comme tey Maam Mor Anta Sali dikkaat fa ànd ak Cheikhul Khadim ba ñu dikkaatee mu waxaat sëriñ bi na ko topp na ko jàngal sëñ bi ni ko demal bari ki lay jàngal la bu ñu yéem a toppal la mu dem ñu jàngal ko mu dikk sëriñ bi toppal ko topp bi yéem ko lool looloo ko tereetee nelaw mu teg bët ci sëñ Tuubaa ni kii ma toogaloon xam naa ni bokkut ak jaam ngi dara faw ma dem ci moom ba bis mu tàggu rakku wéyjuram ndax wéyjuram ku teel a wàcc la sax mu tàggu rakku wéyjuram ni ko damaa bëgg a dem ci doomi Maam Mor Anta Sali jooju bi mu tàggoo sëriñ Mor Batoor Sarr ñu bàyyi ko mu fekki sëriñ Tuubaa pataar nag la njëkk a liggéeyale sëriñ bi Mbàkke Kajoor après la bi mu ñëwee tamit pataar wax sëriñ bi ni ko damaa bëggoon nu ànd ma xemmeem la ba nga fa jógee ba léegi mënatuma tëdd sama xel ci yow la nekk sëriñ bi ni ko waaw ku bëgg a fekk ab surga boo xam ne amut añ amut reer nga bëgg a ànd ak moom di ko wéttali ndax seen nekkin dana fa neex mu ne ko man gan laa li dëkk di dunde man naa ciy dund waaye yow mii yaa ma ñor sëriñ bi nangul ko loolu ñu ànd guddi gu njëkk boobu jamono reer la ñuy servir guddi gi njëkk ñu teg reer bi am na jëwriñ ju mag ci daara ji booba li xew bu reer jotee jëwriñ bi day taxaw wax ak ñépp ñu koy dégg mu ni képp ku sukk ci ndab li bu subaa di nga dal sa dooñ di nga bay ni ñépp dem ci sa sas ndax dégg ngeen ko ñu ne waaw mu ni képp ku sukk ci ndab li laa wax su ëllëgee di nga dal sa dooñ bay ni ñépp saw sas ñépp ne teel sukk bañ ca jógee sëñ Tuubaa woo Seex Masamba Diop Sam mu ñëw mu ni ko jëwriñ bi li mu doon wax ndax xam nga ko tax mu koy wax Seex Masamba Diop Sam ni ko xanaa xëy na man mii gan di door a dikk mu ni ko sàllaaw moos du yow man Ahmadu mii la xam ni samay loxo jubul lool ci jàpp ay gopp bay booba metti na man mii lay waxal ndax xam dina jafe ci man Seex Masamba Diop Sam ni ko comme noonu la du tere bu ëllëgee dinaa bay samaw dooñ bayaale la saw sas
kon moo njëkk a wàcce sëriñ Touba ci mboolem yoonu murit ci liggéeyal sëñ Touba moo ko njëkk a defal sëñ su ëllëgee dinaa bay sama sas bayaale saw sas daal di xëy nag ci pastéefam bay sasam bayaaleel bu sëriñ bi te gaa yi doon bay kenn njëkk koo bale ba mu ci jógee ñëw sëñ bi day yëg sëñ bi ni ko lu mbokk yi doon wax mu ni ko wax nañu ni su ma la toppee di la bayal saw sas duñ ma xaar añ te duñ ma may sëñ bi ni loolu amul solo ma sàmp loolu amul solo añu àdduna du dara añ fa muy jafee te neexe fa lool mooy yombal xiyaam loxo su tuut si moo fay séddale sama loxo su tuut si moo fay séddale ma sàmp su boobaa ma séddale lu gàcceel li nga doon xañ ci àdduna kon àndam ak sëriñ bi jiitu na Mbàkke Kajoor mu nekk ca loola ci jàng ak jàngale ak déggal sëñ bi di ko liggéeyal nag daan bokk ak moom benn jataay ba jénn suba sëriñ bi wax rakkam maam Cerno na jàng alquran maam Cernoy jàng alquran sëñ bi di ko déglu ba sëriñ bi wax ni Cerno sa alquran ji ni nga koy jànge wér na noonu la ko yàlla binde ci lawhul mahfuz mu nga ne leen ba jàkkaar lool keroog la ne ko xaraamal naa bokkateeg yow benn lal ndax yow yémoo ku yàlla bind te yàlla nag bàyyi xel ci sëriñ bi rek topp ko ni ko dann ñoom ñaar ba ca Mbàkke Kajoor nag Mbàkke Kajoor xam nañ ni ci la sëriñ Tuubaa taxawale yoonu murid ci ndigalu yanant bi alayhi salaatu wasalaam di bisu aljuma dëppoog ñaar fukki fan ak juróom-ñaari koor mu ne yanant bi feeñu na ma wax ak man tuñ ak tuñ ni ma yaral sa njaboot ci itte bu ñu yemate ci njàngum kese koo xam ni loolu doy na la ñëwal nu dem ku mu doyul ay jàngalekat ak ci réew mi mën ngaa dem feneen yéene naa la ko bi sëñ bi waxee lii sëñ Adama Gueye jébbalu sëñ Ibrahima Sarr Njaañ topp ca sëñ Massamba Diop Sama ca topp kon aw yoon bu eggee ci ay millions ka ca nekk troisième kenn du moom teel naa gis li xew yëg na sëñ bi mu wooteegul bi mu wooteet mooy troisième jox boppam Cheikhul Khadim topp ko nag mook sëriñ bi ba sëriñ bi jóge foofee dem di sanc Daaru Salaam ñoom ñaar la ba sëriñ bi jóge foofee ba sanc Touba ñoo ko ànd bi sëriñ bi ñëwee Touba dafa def ñeenti kuréel fu ne fukk ak juróom benn fa nekk jëwriñ jiite leen fële mu jiital sëriñ Massamba Diop Sam fële mu jiital sëñ Ibrahima Sarr Njaañ bële kuréel mu jiital maam Cheikh Ibra Fall bële kuréel mu jiital sëñ Daam Abdourahmane Lo bi sëñ Baara feeñee 1891 ci Touba ca la leen wooyee ni li ngeen doon wut ci yàlla jot ngeen ko ci dara jaykan ji ma am tey ku ne nag waxal li nga bëgg nu fàggul la ko sëñ Fall wax na ko léegi fala rawe ñëpp ndax ak nite la indi te nit bu amut ak nite du jariñu ci dara du jariñee ba mu laajee ni ku ne waxal li nga bëgg ku ne xam na ni maam Cheikh Ibra Fall la mu tànn mooy naa lay gën a bëgg yow sëñ Touba sëriñ Daam Abdourahmane Lo la mu tànnoon mooy taalibi yi la yaakaar ka ca njëkk ba ka ca mujj bu dee tooñ nanu sunu boroom lu tax mu war a teg ci ñoom daan su ëllëgee nañ jël daan yépp teg ko sama kaw da sa taalibe yi mucc sëñ bi tegal ko sartu wàcce kaamilu alquran ci ñaari rakka xaaju kaw ak xaaju suuf mu koy def ñaari rakka ba 1943 bi muy wàcc liggéey mu ngi koy def sëñ Basiru nettali ko ci téere mu laaj sëñ Ibrahima Sarr Njaañ loo bëgg mu ne ko di wéy ci li nga bëgg ndax xam naa ne yow li nga bëgg moom la yàlla bëgg moom la yanant bi bëgg mu laaj sëñ Massamba Diop Sam loo bëgg mu ne ko li nga may defal yaa ma ko gën a xam waaye nag ma ci defal ak nite ak attan ko kon defal nañ ko lu mu attan defal nañ ko ci ak nite am na tawféex it bis ci njaareem mu tëdd moom ci këram fajar ci Daaru Saam am lu ko romb ci ab noppam di wax ak moom te sëñ Massamba Diop Sam gisu ko dani ko yeex a wuy ji day delloo ab cër te wàlluy moom lee suu ko aw des yeex a wuy ji day delloo ab cër te wàlluy kenn du ko joxu des mu daal ni ñokket takk fasam fekk sëriñ Tuubaa Njaaréem ba mu ñëwee sëñ bi naka la ni ko jàkk gis ko ni ko Seex Massamba ñëw ngaa mu ni ko ñëw naa sëñ bi ni ko day def yenn saa yi damay xëy ci sama kër barke nuyoo tawféex nuyoo fan bu gudd nuyoo àjjana nuyoo may nuyoo leer nuyoo buñ ñëwee dañ naan ma sa taalibe sàngam gërëm nga ko dañ koo bëgg a may sunu bopp te tey ñoom juróom benn ñépp a daje ni Massamba Diop Sam mii nga gërëm dañ koo bëgg a may sunu bopp xaw ma nu may def ba yónni ndaw mu jafeñ moo tax ma yónni loo xam ni gisoo ko mu wax la ni yéex a wuy ji day delloo cër te wàllu yu warta moom des moo tax nga ñëw xëy saa yëkkoon ñëw nu jox la ko kon sëriñ bi àggoon na ak moom foofu wax nga ko léegi tam ci kaamil boo xam ni
loolu rek war naa tax ñu xam bëggam sëriñ Touba te yëf yëpp a ngi ci bëgg sëñ Touba. sëriñ Ndiasse Cissé ko bindoon sëriñ bi moo woo sëñ Ndiasse ni ko dama dégg ñuy wax ci yow sax man alxuraan sëñ Ndiasse Cissé mooy wéy juru sëñ Momar Mbay Cissé bu njaarim mook soxna Mariam Gajaga ñoo ko meññ ku man alxuraan la mu ni ko damay dégg sax man alxuraan ñu ko da koy jëwee mu ni sëñ Touba ñu ngi koy wax ci man de waaye dese na maa wóor sëñ bi ni ko jàngal suratul baqara ak ali imran ak nisaa yi ak maay dama déglu mu jàng leen ba àggal sëñ bi ni ko tubaarkàlla wax nañu dëgg waaye nag dama laa bëgg a xeetali alquran ji nga doon jàng li ciy leer ak li ciy njariñ ak li ciy tawfiixi suñu borom tey ak ëllëg ci sama loxo la nekk ku ma ci séetul doo ci séetu mu daal di yéemu lool jaayanteeg sëñ bi ni ko nag bindal kaamil indil ma mu bind kaamil yut seexul xaddiim sëñ bi ni ko koo mës a bindal kaamil ñaata la ciy barkeloo mu ni ko ñetti dërëmu ngurtu dégg naa sax ñu wax fanweer léegi naa ñuy wax leneen ay lim waaye ñetti dërëmu ngurtu li tax ma jàpp ko mooy damaa gis cib téere boo xam ni doomi sëriñ saaliwu doomam yi ñuy wax sëñ alxaaji mbàkke noonu la ko binde te moom day wax bala may bind damay dem ci sama maam sëñ saaliwu ba mu wérlu ko ci moom ba mu ni ma wér na mu ni ñetti dërëmu ngurtu lañ ma ci daan jox sëriñ bi ni ko fa nga nekke ca Kajoor koo fa gën a jigel ci sama fere yi mu ni ko Seex Masamba Jóob Saam sëñ bi ni ko indil ma bind bataaxal soo demee nga joxal ma ko ngir mu wottu kaamil bi bind ca ni ko Seex Masamba Jóob Saam woddal ma kaamilu Ndiasse Cissé boobu ci sa wërsëg ba mu dikkee Seex Masamba Jóob Saam laaj ko lu ñu daan jox ci kaamil mu ni ko ñetti dërëmu ngurtu mu jox ko moom ñetti téeméeri dërëmu ngurtu ni ko dama koy sante sëñ Tuubaa mi ma jox digal ci lii mu jël nag mbind ma moom sëñ Masamba Jóob Saam téye sëñ Ndiasse Cissé di ko jox kaamil ba mu ni ko man ngaa jël kaamil bi yóbbulaat ko sëñ Tuubaa man nag mbindum sëñ Tuubaa mi moo ma gënal lépp moom laay jëfandikoo kon loolu wane nag bëggam génn àdduna mi am na xëyamaan bu rëy bu ci xew 1926 la xew moo njëkk a dem sëñ bi te lu jiitu demam sëñ bi da koo woo maam Cerno ñuy ñett ñoom dong sëñ bi ni leen yàllaa fi yónni ndawam nee na ñun ñett ñii da cee soxla benn ruu ci sunu ruu yi moo tax ma woo leen di leen laaj lu ciy seen xalaat bi mu ko waxee sëñ Masamba Jóob Saam ni ko Mbàkke ndax am naa ci ndigalu wax mu ni ko bisimilah sëñ Masamba Jóob Saam ni ko man day Mbàkke jàpp naa ni maa war a dem sëñ bi ni ko lu tax nga foog loolu mu ni ko ndax yow sa wax du tuxu mukk loo wax wér na ni alxuraan te jàpp naa ñaari wax ci yow mas nga maa wax ni ma Cerno Birahim de dinañu fi mujj ñun ñaar ñii ñëpp ndax daa am loo koy liggéeyloo te yow yaa ngi nii maa ngi nii Cerno dañ fi war a mujjee kon Cerno mënta dem léegi moo tax ma xam ne du ruwam moo war a dem mas nga maa waxit ni ma santal yàlla yow Seex Masamba Jóob Saam de di nga dund ba génn àdduna te sa nopp yi doo ci dégg siggil ndigaale sa sëriñ te yow yaay sama sëriñ kon danga ma doon xamal ni maa lay njëkk a dem lii tax ma jàpp ne maa war a dem sëñ bi ni ko hëkasa waaye soo déggee ma la koy laaj damaa bëggoon nga wax ma fan nga bëgg a génne àdduna ma defal la ko fa mu ni ko sa kër gii lañ ma moome man Seex Masamba Jóob waaye nag Kajoor ga ma dëkk fa lañ ma miine sëñ bi ni ko kon Kajoor a lay gënal àndal ak maam Cerno nga dem Kajoor su ngeen demee ba waxtu sàngam bu bis ba jotee ba dëyal ba mat na la maam Cerno taxawu na toog ca kër gi ba miraas sa door a dellu maam Cerno taxawu sëñ Masamba Jóob Saam 26 bi mu wàccee liggéey it ñu yëkkati ko war koo denc ci bàmmeelam dafa diis ba attanuñ maam Cerno tudd yàlla fàttu ci kees ba mu yàgg mu génnaat ni cay sëriñ Tuubaa ñi ko topp ñépp a yéeme daal di wax ni nañ ma wool ñeent ñu tudd Muhammad ak ñeent ñu tudd Abdullahi ak ñeent ñu yor turu saaba yi Aboubacar Omar Ousmane Ali ñu jàppoo ko bi ñeent fukk ak ñaar ñoo ñu dajee yëkkati jaag gi mu daal di jug mu ni nañ ko denc daal ni maam Cheikh Issa Diène nag man ngaa wax kon sëñ Tuubaa ni ko lam ma santoon matal naa ko maam Cheikh Issa Diène dem ci sëriñ bi di ko wax ni maam Cerno de nee na def na la mu waroon a def ba pare denc nanu Seex Masamba Jóob Saam sëriñ bi ni ko nu duggoo ba demee xanaa yéeme na loolu di ngeen ko doon dence ni ko waaw Mbàkke ndax woo nañu fukki nit ak ñaar ci ndigalu maam Cerno mu door a jug mu ni sàllaaw de bu fekkoon li mu doon wax ak sunu borom fayu ko woon li mu ko digoon kenn mënta fexe ba mu dem ci bàmmeelam xam nga la na taxoon mu toog noonu mënu leen ko dugal mu ni ko déedéet Mbàkke mu ni ko dafa jaayante woon ak sunu borom ci liggéeyal ma bala muy dugg ci biir bàmmeelam mu dimbali fa ñeenti junni
ay jaami yàlla dugal leen aljana ci kusu bàmmeelam bala muy dugg mu yóbbaal leen aljana kon Cheikh Massamba Diop Sam borom wilaaya ju rëy la borom cër bu màgg la murit saadix la war naa am bis boo xam ne dañ ko koy fàttalikul